Salaamaaleykum chers téléspectateurs, chers internautes BMTV, la chaîne du futur, chers internautes Bass Media TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar waaye di nuyu aussi internautu TIV TV yi nga xamante ni si mooy la chaîne fabuleuse di leen wax ngeen di gën di abonné te di ko partager seeni pros ngir xam ne njariñ rek moo fi balloo tey jii ñu jàkkaarloo waat ak yéen ci 8 mars bi fas yéene waxtaan yu am solo lu waral 8 mars bi ak li nga xamante ne si mooy nekkinu jigéen aussi ci li nga xamante ne si mooy société bi ak njariñu jigéen ci société bi waaye tamit war a waxtaane ñi nga xamante ne si ay jigéen lañ yoo xam ne ay royuwaay lañ ci ñun ay royuwaay lañ ci suñu mbokk jigéen ñi waaye ay royuwaay lañ ci àdduna bi yëpp ñu fas yéene ko ànd ak ki nga xamante ne si mooy Fatou Kiné kon dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo ñu daal di dugg nag ci waxtaan bi ndax temps amut soxna Kiné nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay sëñ Bass di nuyu mbokki internet yi mbokki internet TIV TV ak Bass Media TV ñoo ngi leen di ziar yi ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen wax ngeen gën a abonné ngeen gën a suivre émission yi ci TIV TV ak Bass Media TV. jërëjëf ngeen gën a suivre émission yi ci TIV TV la chaîne fabuleuse ak Bass Media TV comme niñ leen ko waxee saa su nekk di la chaîne du futur tey soxna Kiné ñu war a waxtaanee lan mooy 8 mars ak lan moo ko waral. donc duñ jël sa temps dañ lay bàyyi nga ñëwal ñu ci lan moo sabab li nga xamante ni si mooy 8 mars ndax am na ñu ko jàppee feet waaye soxna Kiné dañuy waral leeralal lan moo waral 8 mars. dëgg la sëñ Bass 8 mars nit ñi dañ ko jàppee feet te 8 mars mënu nekk feet 8 mars décret bu ñu génn la pour ñu xeex ak yelleefu jigéen ñi chaque année ñu yëkkati benn jour jagleel leen ko. ci jour boobu noonu ci lañu war a joxe seeni doléance à chaque manifestation su jeexee avant kii war nañoo bind benn cahier de doléance boo xam te ne dañ koy jox autorité yi pour ñu gën a respecter ak yelleefu jigéen ñi moom moo koy tax a jóg à chaque fois. kontaan bu baax ci leeral bi waaye bëggoon nañoo xam thème ren bi maam ci 8 mars bi lan la ak ci fan lay jëm ak ci lan lay wax. waa thème ren bi sëñ Bass ONU dafa génne thème ren bi def ko l'égalité des sexes aujourd'hui pour un avenir durable moom mooy tollale sexe yi góor comme ni nga ko waxee góor baax na jigéen baax na ci bépp société ci société bi jigéen a góor mën a tolloo ci lépp ak instant bi nu problème climatique bi amee ci ni mu jàppee góor ñi noonu la jàppee jigéen ñi ndax soo xoolee problème climatique yi am yépp jigéen ñi nekk ci àll bi nekk di bay di liggéey di def yooyu yépp dañ ciy am problème seen dundin ak seen nekkin moo tax ren nag ñu ONU jël thème bi jagleel ko loolu noonu ne jigéen ñi ak góor ñi lépp même sexe la benn kii avenir durable lay doon égalité benn avenir durable maanaam pour ñi seetaan te dégguñ li nga xamante ni si mooy français mooy yemale góor ki ak jigéen ci wàllu liggéey waaye yemale leen ci wàllu payorit ndax li jigéen di def jamono ji boo ko xoolee ba ca biir daanaka moom la góor di def waaye li góor di def bari na ay jigéen ñi nga xamante ne si it moom la ñuy def ci seen wàllu nekkin ci seen wàllu dundin kon bëggoon nañoo xam dëgg-dëgg mooy 8 mars bi nan lañ ci war a taxawee en tant que jigéen waaye góor ñi ndax war nañ cee dugal seen loxo ci 8 mars bi. waa sëñ Bass bien sûr que góor ñi war nañ cee dugal seen loxo ci 8 mars bi ndax su góor amee tey jigéen la da jigéen mooy lépp jigéen mooy àdduna moo tax su góor amee jigéen la kon donc ñoom seen loxo da cee war a gën a dugg gën a jàppale seeni jigéen ñi gën a jox gëdd seen jigéen ñi gën a yokk taxawaay seen jigéen ñi ci bépp plan ci société bi ñu gën leen jox ak ba ñu yelloo moom moo tax nag ñuy gën a xeex 8 mars bi indi chaque année bëgg nañ indi innovation boo xamante ne jigéen dañ koy gën a jox gëddam ci àdduna bi. muy mel ni indi na leeral yu am solo ci li nga xamante ne si mooy 8 mars bi donc pour chaque année gars yi dañuy indi benn notukaay maanaam bindukaay noté ci li nga xamante ne si mooy jigéen ñi loolu la ñuy naqaru wala loolu la ñuy ñaxtu pour bu ëllëgee waa ONU bi nga xam moo jiite li nga xamante ne si mooy dëkk yi. mooy pencu ndaw réew yi nga xamante ne mooy réew yi mag yi fa la ñuy dogalee donc dogal yooyu la ONU jël ngir chaque 8 mars mu jox leen ab kaye maanaam bindukaay ñu bind ca la nga xamante ne si moom la jigéen ña bëgg ak di ko laaj
bu ko defee saa bu 8 mars balaa ñëwaat danañ xool ci diggante boobu ndax ñi ngi lañ dige woon def nañ ko waaw wala déet donc soxna Kiné ndax ONU ci 8 mars yi passé yi ngeen ci gis yëpp yi ngeen commencé découvrir wala yi ngeen ci commencé feetu ndax li ngeen doon jooytu ak li ngeen doon laaj jox nañ leen ko loolu lañ bëggoon a xam. waa dëgg la sëñ Ba soo xoolee jamono ji instant bi ñu toll jigéen am na gëdd goo xamante ne mun naa wax ne temps yi suñu ñoom yaay ak suñu ñoom maam yooyu dunduñu ñun li ñuy dund nii ndax jigéen yaa ngi ci société yi jigéen yaa ngi ci place yi jigéen yaa ngi haut gradé yoo xamante ne sax góor tegu fa tànk sax jigéen moo fay teg tànkam ko xam nga ne changement mu ngi am ci àdduna bi changement mu ngi am fépp ndax jigéen moom ñu ngi commencé jox la muy ñu ngi koy jox la mu yelloo ñoo ngi koy commencé jox instant bi ci monde bi macha allah ñi ngi jox jigéen li nga xamante ne si moom la yelloo ma ci jaar di nuyuwaale sama yaay joo xamante ne si jigéen la ju mën góor di jàmbaar nekk ki nga xamante ne si mooy Amsatou Sow Sidibé ñu koy wax professeur Amsatou Sow Sidibé xam naa sax suñu ñëw ci li nga xamante si mooy référence yi di royukaay yi danañ ci waxtaan lu yaatoo kon soxna Kiné dañuy daal di dem ci li nga xamante ne si mooy nekk lu jigéen ñi ci société bi naka la war a demee. waa sëñ Bass nekk ni jigéen ci société bi jigéen dafa am solo ci àdduna dafa am solo ci société ndax jigéen instant bii nii mun naa wax ne ñoo ngi ci fépp ñoo ngi ci bay bi ñoo ngi ci pêche bi mooy napp bi ñoo ngi ci maraîchage yi ñoo ngi fépp ci àdduna kon seen loxo dafa dugg ci bépp côté moo tax instant bi ni ma la waxee góor baax na jigéen baax na ndax jigéen ñi instant bi am nañ gëdd ga nga xamante ne ci àdduna bii nii seen loxo moo ngi fépp ñoo ngi ci commerce bi ñoo ngi ci bureau yi ñoo ngi ci hôpital yi ñoo ngi fépp macha allah moo tax nag chaque jour ñu bëgg chaque année su 8 mars passé ñu jox leen gëdd gañu yelloo mu gën a yëkkati ko à chaque fois ñu jox leen ñoom lañu daraja gañu yelloo ndax jigéen comme nu ma ko waxee te duma ko mos a den jigéen mooy àdduna jigéen mooy yaay jigéen mooy mag jigéen mooy rakk jigéen mooy doom kon société bi war nañoo gën a teg jigéen fa mu war a nekk jox ko place am. jërëjëf kon société bi war nañu gën a mën a fonk jigéen jox ko place am mu mel ne jigéen ku yàlla teral la jigéen ku yàlla yëkkati la boo xoolee ci alxuraan am na saar woo xam ne dañ koo jagleel ñi nga xamante ne mooy jigéen ñi mooy suuratu nisaa yi waaye am na saar woo xam ne dañ koo jagleel kenn si jigéen yi mooy suuratu Maryama loolu nekk lu am solo waaye ñuy nuyu bu baax a baax ak a ziar soxna Bali Muntaxa mi nga xamante ne si mooy ndayu murid yi tey jii di koo xamante ne si gis nañ taxawaayam ci li nga xamante ne si moom lay taxawoo sëriñ bi waaye gis nañ ni taxawaayam bi nga xam ne mu ngi koy taxawee njabootuk sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér kon soxna Fatou nekk nu jigéen soxna Kiné dafa war a nekk loo xam ne mi ngi commencé ci moom muy respecté boppam ndax booy xool yaa ngi koy wax sànq suñuy waajur ci ginnaaw ak suñuy maam seeni nekk daanaka demeewul woon ni waaye booy xool jamono jooju lañ ëppoon jàmm jamono jooju la li nga xamante ne si mooy violation bi am ci diggante góor ak jigéen amul woon métital yi amul woon ndax boobu jigéen ñi dañoo yemoon réglé nekk fi ñu waroon a nekk donte ne ñëpp ba tey meluñ ñi nga xamante ne si mooy li société bi laaj waaye lan ngay wax ci loolu ak ban message ngay woote moom ngay appel ñi nga xamante ne si mooy sa mbokk jigéen ñi jamono ji. dëgg la sëñ Bass comme ni nga ko waxee jigéen moo war a njëkk a respecté boppam jigéen moo war a njëkk a jox gëdd boppam jigéen moo war a njëkk a valoriser boppam dëgg la nekk yaa ngi koy cité léegi suñu ñoom maam ak suñu ñoom yaay éducation ba ñu amoon boobu fekk jamono jooju internet amut réseaux sociaux yi amut yooyu yëpp amutoon tey moo taxoon ñu nekkoon seen coin di dund seen dund ci sutura léegi nag sooy xool lu bëri dañoo exposé ci àdduna bi ndax réseaux sociaux yi internet bi lépp moo ci monde bi di daw mais nag may ñaan jigéen ñi ñu gën a am fulla gën a takku gën a doon jàmbaar yiñ doon gën a gëm seen bopp bañ kenn yóbbaale leen ngeen comme li ñuy wax rek lu góor mën benn jigéen mën na ko fukk ay jàmbaar tigi ngeen ay jàmbaar yu wër ngeen kon bu leen may kenn di leen néewal doole di leen teg mettit wala di leen teg la nga xamante ne day yàq seen àdduna bu leen ko musa nangu ay jàmbaar ngeen ay seen valeur da ngeen koy yëkkati à chaque fois ba kenn du leen yàpp. kon ñoo ko déggandoo maanaam nañuy yëkkati suñuy valeur ñun jigéen ñi
maanaam yéen jigéen ñi ba kenn du leen yëpp waaye ñu nit war nañ leen a jàppale bu baax a baax ñun góor ñi nga xamante ne si ñooy seen i baay waaye yéenay suñuy ndey waaye ñooy seen i borom kër waaye tamit bu ñu fàtte ne yéenay suñuy soxna yéen a ñu nekkal ci kër gi kon ñoo ngi ñaan bépp jigéen bu mu mënti doon nay bàyyi xel avenir am ndax démb kat lu weesu la waaye it tey jii ci nga mën a liggéey luy rafetal sa ëllëg rafetal bu baax a baax sa nekkin jamono ji nga nekk parce que boo xoolee réseaux sociaux yi bari na jigéen ñuy wax naan sëy te tey jii boo leen seetee dañ naan maanaam ñoom pareegul te boo xoolee bañ gis kuñ ci bëgg ba pare ba dugg ci sëy bi maanaam dañuy daal di génne yeneen jikko yoo xamante ni si bul comprendre doo xam dëgg fan la toor bi nekk amaana sax dañuy jël lépp xëpp ko ñu góor ñi naan góor ñi yërëmatuñ jigéen waaye booy xool li olof Njaay naan fi ndox doon taa boo demee ba tey di nga fa fekk tepp ndox ya waaye nag bul fàtte ne ndox bu tuuroo an bàq desu fa de loolu la olof Njaay wax xam lu fa des dem rooti nañu delluwaat ci suñu yaay yi ak suñu maam yi ñu jàngal ñu dëgg-dëgg nan la ñuy sëyee ak nan la ñuy nekkee soxna ki ne loo ci bëggoon a wax. waaw Bass sëñ Bass foofu moom duma fa d'accord ak yow wax dëgg yàlla ndax lu tax duma fa d'accord ak yow jamono ju njëkk ja suñu ñoom yaay ak suñu ñoom maam yi dañoo toogoon ci seen néegu sëy di sëy seeni borom kër di jug di leen jàppale di indi di def loolu léegi société mayetul may boo xamante ne fii jigéen ñi kenn toogatu fi ku nekk sa néegu sëy bu dee yaa ngi toog sa biir kër di jaayaatu yaa ngi jaayaatu ñii ñoo ngi liggéey ñii ñoo ngi def lii ñii ñoo ngi def nii te góoru démb ya nañu waxante dëgg rek dafa amatut. ñi ngi am ba tey déedéet jigéen ñi démb ya kon amul. non góoru démb ya yërmande ba ñu amoon pour téye jabar téye soxna xam gëddu jigéen góoru léegi yi amatut. góoru démb ya bu amatut it jigéen ñi démb ya amatut. te jamono nangoo d'accord ci loolu ñu dem parce que doguma la sax waaye dafa am loo xamante ne si Sëñ Tuubaa daf ñu koo jàngal muy naka la ñuy yoree soxna xam nga sëriñ bi daf ne woon mag ñi ne leen kaa ma digal leen bu ngeen demee ba yor soxna ni ngeen koy yore mooy lan daf ne jigéen dafa am ñeenti jikko faaw nga yor ñeenti jikko ngir mën koo yor bu ci njëkk mooy dañ lay tooñ njëkk laa mer dañ lay tooñ benn njëkk laa mer ñaar duñ la gërëm duñ la yërëm muy ñeent waaye sëriñ bi ne mag ñi pour ngeen mën leen a yor da ngeen leen di mënal njëkk soog leen a mën a yor di leen yërëm di leen suturaal yaa ngi dégg kon affaire bi la fay woon démb moo fi ne ba tey. kay parce que mag yooyu noonu boo nee góor démb léegi yow tey jii boo doon jël référence ci kan ngay joxe référence. parce que mag yooyu noonu ñoom ñoo ngi bind ñoo ngi jëfe la sëñ bi bind di ko def waaye jamono ji ñu toolu jigéen lu mu am mettit góor moo ko teg. waaye góor lu mu am mettit jigéen a ko teg jamono ji ñu toolu yërmande bu góor waroon joxe ci jigéen defatuñ ko jamono ji ñu toolu góor ci intérêt lay duggee ci jigéen kon jamono ji changé boo xamante ne ki ne jigéen ci intérêt lay duggee. déedéet bokkul parce que góor amul droit wu ne yow yaay kilifa yaa war a yor soxna jigéen matut yaa ko war a jàppale yaa ko war a teete yow yaa ko war a taxaw. daa mel ni yow déggoo li ma wax de. tey yow nga ne yow dangaa ñëw doon di xool ndax nit ka tey dañ naan 50-50 lay doon. jamono ji loolu lañ toll. da ngay liggéey demee liggéey da ngay indi demee indi. waaw soxna Kine bu fekkee ne yéen da ngeen a taxaw ne maanaam égalité des sexes. loolu bu ngeen ko ëndee rek loolooy waral intellectuel yi mel ni yéen daan nañ damay def benn nga def benn. mais bu fekkee ne tey jii maanaam yow da ngay liggéey loolu yow la concerné wala boog ñenn ci góor ñi ñoom jàpp nañ ne bu seen soxna amoon ay milliards maanaam ñoom. xooluñ ko liñ xool ak liñ seq mooy yor gu leen l'islam sant nañ yor mais nag loolu pour nga am ko mooy da ngay jàngum diine jàngum l'islam mais bu fekkee ne da nga jàngum nasaraan sëñ bi comme li ONU yi wax ak yi donte ne baax na am na solo mooy respecté soxna yi parce que yàlla moo leen njëkk a respecté alxuraan it moo leen njëkk a respecté kon bu fekkee ne loolu dafa am est-ce que jotul maanaam ñu jël ndaw ñi parce que instant bi am na ci benn génération boo xam ne pour nga baaxal leen moom da yomb donte ne bonuñ nag day leer waxuma kenn dafa bon mais pour nga melal leen ni nga bëgg dëgg-dëgg du yomb faaw nga jël xale yi implanté ci ñoom li nga xamante mooy yarub l'islam pour bu ëllëgee ñu mën a jëf la mag ña daan jëf donte ne góor yi démb yi amul waaye jigéen ñi démb yi amul kon mu mel ne ñu ngi signalé ne waxtu wi li ci des bëriwul léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne si mooy référence tey jii Sénégal ñàkkuñ ay royuwaay ku ci waane ba jéggaane ab royuwaay
doo jug ci li nga xamante ne si moom la soxna si wax suñ toogaay bi bu mujj rek ñu ngi si doon wax ci jigéen ñi nga xamante ne si boo demee ci hôpital yi lu ci bëgg bari ñoom nga fa fekk ñu am ay goitre ñu amee stress ñu amee leneen ak leneen li leen ko teg mooy dañoo jël seen bopp jàppe ko ay nasaraan ay doxandéem te am royuwaay jàggu dara doon nañ fi màggal maam Jaara Buso borom Porokhane yaay Seexul Xadim suñu yaakaar waaye am nañ référence yoo xamante ne si ko ci mel ne maam Fawade Wele nga xamante ne mooy yaayu maam Alaaji Malick liggéeyal maam Ousmane liggéey bu rëy a rëy muy royuwaay bu mat sëkk ci góor ak si jigéen tépp jàpp ne damay faral di wax ne bu ñuy wax ci maam Jaara ba génn góor zappe loolu wala nga jàpp ne jigéen ñi lay waxal dafa matadi ndax maam Jaara jëfi góor yàlla la jëfi jigéen la jëf waaye daf ko matale ci jaamu yàlla ak topp borom këram maam Fawade Wele teen ba histoire boobu ku nekk dégg na ko ca nam defoon toppatoo li nga xamante ne si mooy sama maam suñu maam jooju baax rek muy maam Ousmane si di wayjuru Sëriñ El Hadji Malick si nga xam ne góor googoo doxe woon Sénégal ba Màkka ngir matale ji li nga xamante ne si mooy jaamu yàllaam ngir bëgg sunna ak topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu amaat référence boo xam ne ku mat référence am nañ aussi les femmes de Nder am nañ aussi Aline Sitoé Diatta am nañ aussi professeur Amsatou Sow Sidibé merci nga xamante ne moom bokk na ci jigéen ñi nga xam ne soxna Kiné moom day sama yaay di ku baax ci ñun nga xamante ne si jigéen la boo xam ne yàgg naa xeexal jigéen nga xam ne 1000 femmes yi ñu jëloon tànn ci moom moo jël li nga xamante ne mooy prix Nobel de la femme lu tolloog junni nit kon kooku soxna Kiné bëgg naa nga ñëwal ma ci bu baax a baax parce que bari na lu mu fi représenté ci li nga xamante ne si mooy jigéen waaye bari na lu mu xeexal àq ak yelleefu jigéen ñi ci àdduna bi yépp nag. waaw dégg leen sëñ Bass professeur Amsatou Sow Sidibé ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara au passage waaw ndax xam te ne moom moo njëkk a nekk femme bi nga xamante ne moo njëkk a teg candidature élection en 2012. ba pare moom tamit mu nekk aussi professeur agrégé des universités nekk aussi ministre conseiller auprès du président Macky Sall kon kooku tamit exemple la ci jigéen. Sénégal am na ay exemple yoo nga xamante ne suñ leen toppee topp ay royuwaay yoo nga xamante ne ñun mën nañoo jëmale kanam ndax ay jàmbaar jigéen kese ñoo nekk Sénégal ay jàmbaar kese moom ñoom ñoo nekk suñuy référence kon donc ay valeur bi ñu am ak gëdd bi ñu am mun naa wax ci àdduna bi wala ci monde bi ñun chance bi sénégalaise am ñu bëri amuñu ko parce que dañoo am ay royuwaay yu ñu mën a suivre seen tànk jaar seen tànk. muy mel ni war nañoo am ay royuwaay yoo xamante ne si kenn la ci ma leen wax sànq muy professeur Amsatou Sow Sidibé nekk professeur boo xamante ne si bokk na ci ñi njëkk a nommé njëkk a am li nga xamante ne si mooy prix Nobel de la paix. waaye nekk ki nga xamante ne moom moo njëkk a agrégé ci li nga xam ne mooy science juridique. loolu nekk lu rëy a rëy. bari na si sous région bi boo demee ay ministre ay caporal am ñu si bari ci ay loxoom lañ jaar kon ñu ngi koy nuyu de passage. waaye soxna Kiné dama bëgg nga ñëwal ma ci royukaay dëgg-dëgg. tey ji sénégalaise bu ko soxla nan lay def ak fan la ko war a royee. waaw royukaay dëgg-dëgg sax mun naa wax sax nit man par ma voix de man yaakaar naa ne ki li gën a jege sax mun na doon sa royukaay ndax bu dee sa yaay jur na la fa mu war a juree sa yaay sëy na mu war a sëyee sa yaay topp na jëkkëram ni mu ko war a toppee kooku rek sa première royukaay kooku la. man par ma voix man pour man jigéen yaayam mooy première royukaayam ci lu baax. ci éducation de valeur bi mu def ci yow suñ ci demee nag Sénégal moom macha allah comme ni nga ko waxee yaa soxna Jaara Buso royukaay la maam Fawade Wele borom gaaya royukaay la waa kañ nag kon y'a beaucoup de royukaay au Sénégal Aline Sitoé Diatta Yacine Boubou kii nu mu tuddati les femmes de Nder ñooñu ñëpp ay royukaay lañ kon ñun am na ay royukaay yi nga xamante ne on a des femmes de valeur yi nga xamante ne mun nañoo jëmale kanam mun nañoo xool ci ñoom pour mën a avancer. war nañoo mën a roy si ñoom pour mën a avancer mu mel ni lan ñu cërale woon ci waxtu soxna Kiné daal di lay àgg ca waxtu woowu noonu kon dama lay bàyyi nga daal di nuyu ak a tàggatoo ñi nga bëgg a nuyu ci à travers TIV TV la scène fabuleuse waaye tamit ñu ànd ak
li nga xamante ni mooy Bass Media TV la chaîne du futur. waaw Bass maa ngi ziyaaraat di remercier waat ci collaboration bi entre Bass Media TV ak TIV TV la chaîne fabuleuse comme ni ma koy waxee di nuyu sama PDG Mouhamed Dia di nuyu comme la femme la reine ki nga xamante ne mooy yaay mooy papa mooy sama yaay mama Sow Kumba Sow maa ngi koy nuyu di ko ziyaar di ziyaar sama sœur yëpp macha allah ñoom tamit ay jàmbaar dëgg lañ mënuma awma seen fay à travers aussi la TIV TV maa ngi remercier képp ku ma xàmmee ndax ku lim juum di leen sant di leen gërëm di leen wax nag ay jigéen ngeen te jàmbaar tege ngeen nekk leen ci waar bi gëm seen bopp xam seen valeur xam nga ne on aura un avenir meilleur gën leen abonné di gën a partager sur la TIV TV avec d'autres émissions yi waaj a ñëw incha allah rabbi góorgóorlu leen te gën a nekk jàmbaar waaye ñu xam ci jàmbaar yooyu noonu kenn muy Soda Gueye di yaayu maam Cheikh may yaayu Cheikh Mboup nekk jàmbaar nekk bañkat fajar la yeewu gàddu li nga xamante ni mooy la muy gàddu di ci def ay bagaasam wutali wutukaay ba nga xamante ni si mu góor ñoo koy ñàkkante waaye nag terewu ko toppatoo borom këram waaye terewutu sëy li nga xamante ni mooy ab sëyam di nuyu bu baax a baax soxna Daba moom Serigne Saliou nekk fële ca Italie moom mi nekk jigéen boo xamante ni wax dëgg yàlla royuwaay la waaye jëfkat la ci liggéeyub Serigne Touba bi nekk koy jàngale dafa farma li nga xamante ni mooy ab daahira muy daahira jawaabu soxna Penda nga xam ne la ko tax a jug muy xëcc xale yi jigéen yi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom dañoo société bi bàyyi na leen mu leen di defar waaye jàpp borom Pastef yi ak borom pas-pas yi di leen liggéeyloo ci sëriñ bi kon ñoo ngi koy sant bu baax di sant it aussi Mouhamed Dia ndax dafa nangu lu baree bari loo xamante ni si teg nañ ko mu nangoo ko ngir jàppale ñi nga xamante ni si mooy ay internetam waaye ngir li nga xamante di leen jox meilleure qualité ak image ak son yoo xamante ni si macha allah fii rek nga ko mën a amee ci TIV TV di leen waxit ne ubbil nañ leen suñuy bunt képp koo xam ne bëgg nga def publicité wala nga bëgg a def li nga xamante ni mooy annonce wala sport ak lu mënti doon rek boo contacter li nga xamante ni si mooy waa TIV TV ak waa BM TV danañ leen ci jàppale defal leen ci xéewal tey du yem ci li nga xamante ni mooy TIV TV waaye danañ leen ko jàllale ci plateforme yëpp BM TV ak TikTok Facebook Instagram fépp foo xamante ne si plateforme la bu nit ñi utiliser seeni produits seeni marchandise seen li nga xamante ne si mooy bëgg ngeen koo fësal dana ci jàll kon it ñu ngi leen di tàllal loxo aussi ci li nga xamante ne si mooy ay partenaires ndax partenaire booy xool am na avantage yoo xam ne bu ngeen ñu contacter incha allah di ngeen ci xam li nga xamante ne si mooy lan leen ci dencal muy ay buuñaa ak ay mbaqus yoo xamante ne si moom tarkaal la rek kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje lu yàggul danañ fi toogaat àndaat ak suma ndaanaan bii di Soxna Kiné ngir yeneen émission waaye danañ ci invité ay ndaanaan ak ay kilifa ngir ñu mën a gën a jariñante kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje di leen wax bye bye wax leen bye bye